Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokk yi nga xam ni yéenay safoo di teewlu jotaay yi nga xam ni noo ngi koy amal di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Rachid hafidahullahu taala noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jotaayu tey bi ak kàddu gi nga xam ne moom lañ war a andi balaa ñu ci ñëw insha allahu taala ngir andi ci ay leeral ànd koog Sëriñ Xaadim dañ koy bàyyi jox ko kàddu gi mu nuyoog mbokk yi ñu door cee ñëw bismillah Sëriñ Xaadim. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi topp jotaay yi di ay ngereñteef yoo xam ne daana bàyyi ko ci wajur wa rahimahullahu taala nu jubli ci rek xëy na nit dégg ci kàddu gu mën a jëriñoo loola nekk tiyaaba joo xam ne dana ko amal njëriñ fa mu tëdd noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm ak yërmande ak ay barkeem amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Sëriñ Xaadim kàddu gi ñu andi tey bokkoon ci ay kàddoom mooy daana faral di wax ni bu jëgg jëdee xuloo ndam baam ya fori wala ndam mbaam boo dee baril mbaam da nga koy barilam baam waaw bu jëgg jëdee xuloo na baam ya fori loolu amoon na sabab waaye sababu du tax du jar ñu koy tudd jëgg lañu war a njëkk a xam mooy lan jëgg mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd di tukki di am loo xam ne daa amul ci seenub dëkk ñu koy wuti feneen dañuy jëggi mbooloo mii nga xam ne ñoo ànd di tukki ñoom jëgg lañ lan moo leen tax a jóg dañuy jëggi ci nga dégg baatub jëggaani li nga xam ne amut som réew da nga koy jëggaani da nga koy wuti buñ fekkee ne Sénégal daa am lu mu amut te am na Mali wala mu am Guinée wala mu am Mauritanie faw dañ koy jëggaani waaye mu rahimahullahu taala ci xasidam googu mu bindoon tàmbalee yaa im na xaaliya na ngeen di dànn te bañ a ngóoroo doonu naa ab dànn doonu fetal cib dànn daf maa wóor ne soo dànnawul du tee nga reeraw yan nee na ca fële di woon dàggaam du tee jëggaani moom tool ya soo bayul du tee yalwaani kon mbooloo mu ànd di jëggi ñoom la ñuy wax jëgg al-iir bu dee arab nag buñ mbooloo ma dee wàññeeku ñoom xaafila la leen di tuddee xaafila mooy mbooloo moo xam ne dañoo tukki woon bay wàññeeku léegi jëgg ji li ci gën a bari seeni godaar mooy seeni bagage ci kaw ay baam lañ koy teg dañ koy takk ci kaw ginnaaw yi baam yi su ko defee nag ñoom ñoo ànd di dox baam yooyu noonu da leen di fegal ñoom ab coona ndax yañ waroon a war yañ waroon a yor dañ koo far sëf baam ya wa taxmilu athqaalakum léegi nag jëgg jooju léeg-léeg dañuy jàmmoo dañuy ànd di waxtaan di kaf di ree waaye léeg-léeg seytaan dugg seen diggante bu seytaan duggee seen diggante nag xuloo mooy daal di ñëw
suñu xuloo bay jàppante nag loolu posé la posé mooy occasion boo xam ne posé la ci baam yii la fa baam yee taxawee di néggandiku tee ñoo dem fori jéem wut luñ lekk loolee ñuy wut da leen di dimbale ndax gannaaw moom coow li bu jeexee ñoo cay sonnaat rek xuloo bii moom seen posé la war a doon mooy ñu dem fori wut luñ lekk gën a dëgër ba nga xam ne si bu coow li jeexee ba ñuy jalaat coono ba di leen ko teg fekk na moom diggante boobu jot nañ fee mos dara loolu lu yaatu la daa am xuloo boo xam ne sa yoon da caa nekkut ndax ña ngi xuloo li ci gën a bëri xuloo bi daanaka xuloo naxante doo nga lay doon bu doon ci suñ jamono ji politiciens yi li ci gën a bëri seen jàppante yooyu ñuy def ci seen biir population bi képp ñoo ciy loru jamono boo xam ne ña ngi ci seen xuloo ba daal yow gaawal nga nekk ci li nga xam ne si yow dana la amal njëriñ ndax kat saa boo xam ne seen xuloo ba jeex na bañ nekk ca donkaase ga da ci gën a bëri yow lañ koy safaat kon loolu la daan wax naan li nga xam ne daal mooy lii ful la tey fayda mooy saa yoo xam ne jéggi jàngay xuloo moom baam ya dañoo war a fori fexe ba dëgërlu ba nga xam ne si bu xuloo ba jeexee bañ leen di dàqaat ñuy dem fekk na ñoom jot nañoo mos dara loolu la jublu woon ci kàddu googu waaye lu yaatu la ma des na ko jëmee feneen. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim mooy lu am solo yal na yàlla gën koo dolli ak yërmaane fa mu tëdd kon mbokk yi loolu moo nekkoon jotaayu tey bi di ñaan borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain